assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow sama mbokkum jullit maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ziyaar. tey jii nag dama bëggoon ñu ànd waxtaan man ak yow diggante mbokkum jullit ak mbokkam. waxtaan wi nag bëggoon naa nga bàyyi ko xel bu baax a baax ndax man ak yow yépp ñoo ko bokk te ku nekk la mën a dal ci man ak yow nanu ko bàyyi xel bu baax. yow sama mbokk, est-ce que xam nga ne nit ki dana julli ay waxtuy juróomam ba noppi yàlla jël ko tàbbal ko sawara? xamuloo ko? loolu nag am na, lu am laa lay wax nii. nit ki mën naa julli ay waxtuy juróomam ba noppi, julli na suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, mu génn àdduna ëllëg yàlla jël ko tàbbal ko sawara. lu mën a nekk la te it lu am la. ma bëggoon nag ñu waxtaane loolu. su fekkee ci nga bokk nga jéem a soppi ko bu baax, waaye nag man mii di wax ak yow su ma ci bokkee ma jéem a soppi ko bu baax a baax. waa mbokk, est-ce que ñooñu xam nga lan lañu def ba bu ëllëgee yàlla tàbbaleen sawara? leen rekk lañu bàyyi, lu ndaw a ndaw lañu bàyyi, moo tax ëllëg borom bi di leen mbugal te terewul julli nañ seeni waxtu juróom yépp. xam nga luñ bàyyi? mooy seeni waxtuy julli. ba nu koy julli duñ ko julli ca waxtu wa, danoy bàyyi ba waxtu wa weesu ñu dokkaa julli. danoy bàyyi ba waxtu wa jàll ñu dokkaa julli, walla sax ñu boole ñaari waxtu julli ko ci benn waxtu. ñii dey doonte julli nañ seeni waxtuy juróom yépp, su ëllëgee borom bi dana leen tàbbal sawara. mbokkum jullit, li ma la wax nii lu tiis la, lu metti la, neexu la dégg nag, waaye nag du samay kàddu de, kàddu yi borom bi tabaaraka wa taala la. yàlla moo wax ci alquraan mu ni fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayya. yàlla sunu borom man ak yow ba mu taggee ñu baax ña mu xéewal, ña mu wërsëgal ci yërmande ak ci njëggal, daf caa wax mu ni am na nag ñoo xam ne danañu wóote, ginnaaw ba danañu wóote ñu sànk julli topp seen bànneexu bakkan. yàlla mu ne ñii dey danaa leen tàbbal jahannama. Abdullahi ibnu Mas'ud ab saxaaba la woon bu doon ànd ak rasulullah. bi nu ko laajee sa xalaat ci aaya bi lu ci yàlla wax, daf ni wallahi ma taraku salaata walakin axaruha an waqtiha. mu ni wallahi ñii yàlla di wax bàyyiwuñ julli de, ñi ngi julli waaye nag julli wuñ ko ca waxtu wa. loolu moo tax borom bi di leen dugal jahannama ëllëg. allahu akbar. sama mbokkum jullit, est-ce que yaa ngi may déglu bu baax? bàyyi ma xel bu baax, ñu waxtaan man ak yow. kàddu yi nag jógewul ci man, ci borom bi tabaaraka wa taala la jóge. yàlla waxaat na ci alquraan mu ni fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun. yàlla mu ni mbugal ñeel na ña nga xam ne ñi ngi julli waaye nag sunuy julli dañu koy sàggane. kon yàlla nee na képp kuy sàggane say julli mbugal mu tar ñeel na la bu ëllëgee yowmal qiyaamati. sama mbokkum jullit, ñiy sàggane seen julli mooy ñan? ñi nga xam ne dañuy julli waaye duñ ci ànd ak ragal yàlla. duñu ko julli ca waxtu wa, duñu ko julli ca heure bu leen ko borom bi farataalee ca ñoom, waaye nag dañ koy sàggane. julli ko heure bu leen neex, jullee ko num leen neexee. mbokkum jullit, su fekkee man ak yow ci lañu bokk, nanu jéem a soppi ko waat tey julli sunuy julli ca waxtu wa,
lépp lu nu mën a jàpp saa bu yàlla wootee nañu ko bàyyi te wuy ji borom bi. loo mën a def ba waxtu julli jot bàyyi ko te dem julli ji, loolu mooy sa ndam, mooy sama ndam, mooy ndamal bépp jullit. waaye saa bu yàlla borom bi wootee ñu tan xam lu woote bi yàlla nekk ci li nu neex, sunu gàcce la ñun fii ci àdduna te sunu gàcce la ëllëg yawmal qiyaama, ndax danañu tàbbi sawara muy man walla muy yow. suñ ci bëggee mucc faaw ñuy julli ca waxtu wa, respecté ko comme ni ko yàlla digalee ak rasulullah. mbokkum jullit, yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ku baax la woon, ku bari yërmande. saa yu nekk day jooy ngir yërëm xeet wi, day jooy ngir bëgg xeet wi, day jooy ngir yàlla jéggal xeet wi. kon day kii ku baax la, kii ku bari yërmande la moom rasulullah. waaye nag mbokk, bàyyil xel bu baax li ma lay bëgg a wax. yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa taxaw ci kanamu jàkka ji ba mu yàgg mu ni saxaaba yi, man day suñu taxawalee julli ma geestu sàppe si am ñoo xam ni julli si wun leen rekk lay xalaat man rasulullah. saxaaba yi ne ko lan? mu ni li may xalaat mooy ma jël keneen ni ko jiital ma mbooloo mi ñu julli, man ma génn ànd ak ay nit ca bitti ñu wut ay sayu mat, kenn ku ci nekk yenu aw say. ma dem ca kër ya ña nga xam ni julli ji wuñ, ma jël matt ma taal ko ci seen kër mu tàkk seen kaw ba jeex tàkk. loolu lay xalaat su fekkee ne julli jot na ma am ñoo xam ne gisuma leen. allahu akbar. mbokkum jullit, rasulullahi mu baax moomu te bari yërmande mooy xalaat ku julliwul ca waxtu wa mu taal sa kër nga lakk ba dee. laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. nañu leen di julli ca waxtu wa, looloy sunu ndam fii ci àdduna, mooy ndam ëllëg yawmal qiyaamati. mbokkum jullit, dafa am benn saxaaba bu ñëwoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko, yow yonentab yàlla bi, jën jëf moo gën ci jëf yi. yonente ba tontu ko ni ko, as-salaatu li waqtiha, julli ca waxtu wa moo gën. sama mbokk, wax ji diis na lool, metti na lool, tiis na lool it, waaye nag kàdduk yàlla akub yonentam seeni kàddu lañ. yonentab yàlla ba dellu waxaat ni, man jamaa bayna salaatayni min gayri uzrin faqad ata baaban aziman min abwaabil kabaa'ir. yonent bi nee na, képp ku boole ñaari waxtuy julli, nga julli ko ci wenn waxtu, nga boole ko maanaam te amuloo benn ngant, rasulullahi nee na am nga bàkkaar bu mag ci buntu bàkkaar yu mag yi. mbokkum jullit, bàkkaar mooy tardel doomu aadama ci àdduna ba du am dara. bàkkaar mooy tardel doomu aadama ëllëg yawmal qiyaam ba mu tàbbi sawara. yal na nu ci yàlla musal. sama mbokk, lii moo nekkoon sama waxtaan wi ak yow. nga càmbaraat sa bopp bu baax, bu dee ci nga bokk nga daw génn ca yoon woowa, ndax baaxut. yoon woowa boo ca toppee dalay jëmale sawara, wàcc ko te topp yoon wi nga xam ni mooy julli ca waxtu wa. keneen koo xam ku nekk te mbokk ci groupe bi jéem koo ñaax mu wàcc boobu groupe, ndax baaxul. maa ngi ñaan yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yawmal qiyaama. ma di ko ñaan mu saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal ñu tawfiq. waaye nag maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.